lii la ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko man Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatun te xam ngeen du waxantu de mu ne ala marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala al islami fi daka yursamu ne benn salaatul fatiha rek njot la ca safara te garantie la booy dee ci lislaam ngay dee waaw loolu ku la ko jox te fayoo ko dara wax naa ko xale yi bërki dem ci Tiwaawan man leen bu jëkk ku daan ñaani salaatul fatih dangay bind sa testament bàyyi fa wal mbuusu mburaake di ko ñaani nag mag ñi ko am ñëpp foofu lañ jaar da ko dal ci Cheikh Mahamadul Hafid Shingiti ak Tijani jóge Faas jóge Makka jaari Faas fekk fa Cheikh ñu jox ko ñu ko demal toog ba yàlla feeñal la al Arabi ibnu Saayih Mahamadul Ghali Kansuusi ñooñu nga xam ne ñëpp nekk nañu ay maftuhun ali Cheikh def leen ko jox leen ko nga xam ni góor yi yàlla benn séenatu leen waxatuma nag Cheikh moom limaale wuñ ko laa yashaqul xubaar al inaayatu rabbaniya hayaat an yakuna baaban najaati li kulli man yas'a ila Allah bokkul ci ñi ñuy compétition bi Cheikh déedéet dafa daw ba àgg ba fàtte gaa ñuy door a jëm moo tax duñ ko dab